wasalliman na nga nuyu xalal lësi ca ka nga xam ne xadimta dikk nga xale yi ci moom in talabata ndem sàkku nga te adduban teggiinu ba in yekkun ndem dafa nekk min hutukee ci moom ibtidaas salaami tàmbalik nuyoo ba farut daxoo na nga ko delloo alayhi ci moom bil kalaami ànd ak wax mu ne nag fexeel ba boo ñëwee gaaw nuyu ña nga fekk si te bañ yeex bañ lay njëkk nuyu fexe sax ba jëkkee nuyoo ba dañ ko taggaloo ca addis ba ne inna awlan naasi billahi mam badaahum bisalaam rawahu abu daawud bi isnaadin jayyid am na addis bu abu umaamata net li mu ne ki gën a yey ci yàlla maanaam ki gën a yey ci yàlla jegeel ko boppam ndax rafetu topp mooy ka nga xamee ne day jéem kum taseel rek jëkk laa nuyu am na addis boo xam ne muttafaqun alayhi la abu hurayrata nett li ko mu ne yusallimu arrakibu xalal maashi wal maashi xalal qaahidi wal qalilu xalal kathiri am na riwaaya bu albuxaari nett li ne wa saxiiru xalal kabir maanaam ci war dañoo bëgg mu farlu bay njëkk nuyu kay dox ak tànkam kii dox ak tànkam farlu bay njëkk nuyu kam fekk mu toog mbaa mu romb ko mu toog mbooloo mu néew fexe ba njëkk nuyu mbooloo mu bari ba sax gone fexe ba njëkk nuyu mag te bañu bàyyi ba mag di ko njëkk nuyu mu ne nag boo sàgganee ba te nga fekk si njëkk laa nuyu dalal di gaaw fay ko te boole ca waxtaan ak jàmmante fay ab nuyoo moom fardu kifaaya la maanaam buñ nuyoo ñaar mbaalu ëpp ñaar bu ca kenn fayee rek mu doy waaye nag bu ca kenn fayit nuyoo ba bàyyi nañ fardu kifaaya ñoom ñëpp ñu bokk am bàkkaar fardu kifaaya mooy loo xam ne rek bu ko ñenn ñi defee ñëpp seen jaan wàcc bu ko ñëpp bokkee bàyyi ñëpp bokk am bàkkaar fay am nuyoo nag da caa bokk waaye nag nuyoo ci lislaam kat mooy kii nuyoo ne asalaamaaleykum bu jàllee ci wa rahmatullahi wa barakaatu baax na bu yemee ci asalaamaaleykum baax na da koy fay nag ne ko wa aleykum salaam moom it bu ca doolee wa rahmatullahi wa barakaatu mu gën a baax kon mënees naa sàmmoonteeg nuyoo bu lislaam bi ba noppi nag door a def nuyoo bu aada mel ne jaar ci ay sant suñ tolloogun daal mooy ne la boo ñëwee fexeel ba njëkk nuyu te nga fekk si mbaa ña nga fekk si boo yeexee nag ba njëkk laa nuyu gaawal fay leen te jàmmante waxanteeg ñoom wax ju tey ju rafet waxay suma saa faxtaxoo foofu xam ne saa fu xante nga ak moom fa makkin dëgëralal yum naaka sa loxob ndeyjoor min yum naaxu ci loxob ndeyjooram bil mustaxsani ca lañu rafetlu wala takun te bul nekk naazihaha di aji nocci loxo ba xataa yakkoona ba te mu nekkee xuwa moom ëllësi di ka nga xam ne badaa jëkke na cosaan la daa nuru woon badaa mu def nag badaa rek ngir way wi teewul nag badaa feeñ na itam mën na ko fee firi bi na sin ci ak nocci xadd yabiinu boog dana bir idi ngir karifoo sit nañu ixtitaafal aydi këf loxo ya fi salaami ci nuyoo ba bisurxatin ànd akuk gaaw wa mitluhu am kemam la tarkul kalaami bàyyi wax
mu ne nag saafuxante itam muy joxante ay loxo lu ñu sopp la fii mu tollu sax dane bu dee góor ak góor na ngeen saafuxante kenn ku ne jox sa moroom loxol ndeyjoor ngeen jàppante bu dëgër mu ne nag bu ngeen joxantee loxo itam bul daal di gaaw a rocc mel ne ku ragal li nga jàpp ndax dañuy sib yàkkamti ba bu ngeen dee nuyonte gaaw a rocc seeni loxo yàggal gi loolu sax ba mu leen di te def leneen lu baax moom jëru ko waaye nag sopp nañu daal na ngeen jàppante ay loxo ku ne jàpp loxoom bu dëgër ku ne door a bàyyi daa wax ni nag moom bul njëkk a dindi sa loxo li fekk kooku bàyyiwut bul bàyyi waaye nag mel na ne bu naree yàgg lool ba tee leen def leneen lu baax kon say boo dindi sa loxo ndax yooyu ci leneen am na hadis bu Abu Daawud nettali ñu ne albaraaw moo ko jëlee ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne ma min muslimayni yaltaqiyaani fa yatasaafaxaani illa xufira lahuma qabla an yaftariqaa ñaari jullit buñ tasee saafuxante rek bala ñoo tàggoo yàlla jéggal leen ñoom ñaar ñëpp tumal musaafaxatu topp saafuxante ga bi yadayni ci yaari loxo ya min jumlatil aadaabi mu ngi bokk ci mboolem teggin ya misla zeyni kem yi la yaar wadduxute na nga ñaan loxoo ñeel ko xan ka walis yow bi xayrin ci aw yiw yàlla bii ban yow aji xellu fa innahu naka loolu min ma mi ngi bokk ci li nga xam ne yu kaffaru dana kafaara mooy dana far ak junooba bakkaar ya dafa waxoon léegi saafuxante ci benn loxo mu delluwaat ne nag saafuxante te defee ko ñaari loxo mooy nga jox ko sa yaari loxo mu jox la sa yaari loxo mi ngi bokk ci teggin yi nga xam ne yu ñu taamu la mel ne yaar yee nga weesu muy nuyonte ba ak saafuxante ga ci benn loxo saafuxante ga ci ñaari loxo wàññiwaale ko ca te jàpp ne day mel ni moo gën sax saafuxante ci benn loxo mu ne nag booy nuyonte kenn ngeen di saafuxante na nga ko ñaanal te ñaanal sa bopp mel na nga ne allahumma ghfir li wa li axi hada yàlla jéggal ma te jéggal sama mbokk mi boo ko waxee ci arab ne allahumma ghfir li wa li axi baax na boo ko waxee ci làmmiñ ma nga xam itam baax na ndax mu ne loolu day tax yàlla jéggal leen seeni bàkkaar loolu nag moo tolloog hadis biñ jàng léegi mu ne ñaari jullit buñ tasee saafuxante bala ñoo tàggoo rek yàlla jéggal leen ñu bañ a fàtte ne saafuxante googu maanaam joxante loxo diggante góor ak góor moo tax ñu wax waaye araam na góor ak jigéen ñu joxante loxo te fekk na ab sëy doxul seen diggante maanaam kenn ka du jëkkëri te ca des wa in turit ndem na ngaa namm du xoola baytil xayri tàbbi néegub kaneen maanaam daal tàbbi néegub jàmbur fasta zin na nga diisu ahlahoo ñenam te hus kon nga toofu bi xayrin ci aw yiw fa in humoo ndem ñoom xad abinoo digle nañu fii daaka ci loolee fadxul tàbbil wa illaa ndem joxewuñu ndigal farji an dellul fu naaka foofee wala tujil te bul wëndeel albasara gis ba fii bayti gayrika ci néegub kudul yow xaw fat tilaaxi xawratin ngir ragal yër awra mooy lu ñu làq satara jot suturaaloon na ko fii ca néega bokk na ci teggiin bala ngaa dugg néegub jàmbur nga diisoo njëkk maanaam yëg lu ba xam daañu la may nga jàll si am ndéet soo séenee kenn moom da ngay nuyoo bu fekkee séenoo kenn nag boo fëggee wala nga sëqat mbaa nga yëgloo neneen rek baax na fëgg gi nag moom mat naa moytu ndax bu dee néegu te hus kon nga toofu di xayrin ci aw yiw te in humoo ndeem ñoom xad avinoo digle nañu
fii daaka ci loolee fadxul tàbbil wa illaa ndéem joxewuñu ndigal farji an dellul fu naaka foofee wala tujil te bul wëndeel albasara gis ba fii bayti gayrika ci néegu kudul yow xaw fat tilaaxi xawratin ngir ragal yër awra mooy lu ñu làq satara jot suturaaloon na ko fii ca néega bokk na ci teggiin bala ngaa dugg néegu jàmbur nga diisoo njëkk maanaam yëg lu ba xam daañu la may nga jàll si am ndéet soo séenee kenn moom da ngay nuyoo bu fekkee séenoo kenn nag boo fëggee wala nga sëqat mbaa nga yëgloo neneen rek baax na fëgg gi nag moom mat naa moytu ndax bu dee néegu kilifa wala sax xëy na ka fa nekk daa tawat fëgg gi daal moom daa mel ne nuyoo gi rek bañ dégg mbaa sëqat mbaa yëngal dara bañ xam ne yaa ngi ci bunt bi te bëgg ngaa jàll si moo gën fëgg ga fëgg gi daal mën naa andi moom lor mën naa andi itam ñàkki teggeen boo yëgloo yetti yoon nag mu wóor la ne yëg nañ la te waxuñu dara saye boo wañ ne ko xam ne dañoo toll ci tolluwaay boo xam ne bëgguñu nga jàll si de sax boo nuyoo mbaa nga yëglu te defee ne dégguñu ko man ngaa koo defaatati ko ba xam ne daal ñoom yëg nañu la xëy na laa ubbilu rek nga daal di wàññi ko buñ la mayee nga jàll si nag ba nga jàll si itam bul sànni say bët fa la neex rek xool ndax xëy na boroom am na lu bëggul ku ko gis buñ la nee jàll si rek taxul nag nga daal di sañ a sànni say bët lu la neex rek xool ci néeg jàmbur boobee ndax mën naa am rek say bët tegu ci loo xam ne bëggutoon nga gis ko kon mu kàllaf moom sañu te jekki-jekki dugg néegu jàmbur te yëgluwut bañ ko ne jàll sil alquran da koy yaxal ci sóoratu nuur ne yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyutan gayra buyutikum xatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha daañu maye nag bu kooko dee gone wala muy bëkk néegu borom néega wala muy ku fay liggéey di mbindaan am na yetti jamono yoo xam ne mënu koo ñàkk jiisoo waaye lu bokk ak yett yooyu moom mën naa jekki-jekki dugg yetti waxtu yooyu mooy waxtu yeewute man naa am borom néegi yeewoogut ba solo balaa gonee dugg wala bëkk néeg mbaa kenn na yëg lu njëkk ak waxtu digg bëccëg borom néeg ba mën naa am bu summiku di noppalu waxtu yu jekki-jekki dugg wóorut ak waxtu tërti waxtu woo xam ne xëy na summiku na ba tëdd it yetti waxtu yi daal moom lu kooko jege-jege borom néeg ba di bëkk néegam mbaa muy mindaan mu fay liggéey wala muy gone it nañ yëglu rek bañ na leen jàll si leen bu dee gone moom doonte borom néeg ba day baayam wala muy yaayam it na yëglu rek balaa dugg ndax mën naa am rek mu dugg fekk yaayam mbaa baayam ñàkk solu def yaramu neen loolu ëpp naa def moo tax alquran ne talaasu xawraatin lakum laysa alaykum wala alayhim junahum ba'dahun tawaafuuna alaykum ba'dukum ala ba'd